mbokk internet yi dal leen ak jàmm dalati leen ak jàmm bi la yoon nag mën nañ pënd bi wureegul ci diggante ñaar ñi nga xam ne rek mën nañ ne fii ci diwaanu Sénégal kenn dutul nattableet yi seen jëmm seen tur fii ci biir réew mi ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr Ousmane Sonko seen dossier ñoom ñaar mën nañu bis buñ demee ba jàpp ne rek aw xalla wu nga xam ne rek gëmmu na dañuy gis ne kat day mel ne lu ñu uppaat mu daal di commencé di boyaat bi la yoon ñu daal di gisati ñu tëggati li nga xam ne rek moom mooy projet bi nga xam ne nag dox na ci diggante ñaar ñii nga xam ne depuis mois de mars yi nga xam ne rek moom la ñu passé boobu ba tey mën nañu ñu ngi jaaba jonge ci diwaanu biir réew mi li ni mel nag li ko waral du lenn lu dul ay convocation yu nga xam ne rek mi ngi faral di tegaloo saa su ne ci ndoddal ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko wante nag bi la yoon ñu gis ñu daal di jàppaat li nga xam ne rek moom mooy procès fa seenee demaat ci seen diggante ñoom ñaar Adji Sarr daal di génn nag moom mi gannaaw biñ ko gisee ci li nga xam ne rek moom mooy réseaux sociaux yi muy def li nga xam ne rek moom mooy ay challenge pour wane ne kat dafa nekk ci préparation date bii nga xam ne rek moom la ñu jàpp pour nag mu fa seeni see janoo ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko wante nag bu ñu fàtte ne Ousmane Sonko waxoon na ne yegg na terminus ci dossier boobu noonu kon nag bu ñu xëyee ba un bon jour ñu gis kenekat kii nga xam ne rek moom mooy juste daal dina leen di wooluwaat ñu daal di jàppaat li nga xam ne rek moom mooy date bi le 16 mai bi nga xam ne rek moom la ñu dëgmal nekk jàngat bu yaa bi nga xam ne rek war nañ ko see def wante nag lan moo waral saa su nekk ñuy convoqué kii di Ousmane Sonko bu fekkente ne dafa préparé rek li nga xam ne moom mooy ay nemmeeku tuuram gis nañ mois bële passé gannaaw bi mu daal di commencé li nga xam ne rek moom mooy nemmeeku tuuram fa seenee topp koñ yi ruq yeeg ruq-ruqaan yi ñu daal di koy galgal ci benn dossier bu nga xam ne rek kii di Mame Mbaye Niang daal dina koy opté fa seenee mottali li nga xam ne rek moom mooy combat bi te nag dossier boobee mën nañu jamono yi ñu toll nii ba tey mi ngi ci table juge bi parce que itam war naa dem encore moom Mame Mbaye Niang le 8 ci mois de mai bi kon nag mën nañ ne mois bi nii nekk na mois bu tàng jër bay lakke sax ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci benn mois bi rek nga fas yéene see wuyu ji lu mat ñaari yoon yoo xam ne rek mën nañ ne nekkul lu nga xam ne sax lu jaroon a dem la parce que nag bu ñu xoolee ñaari dossiers yëpp mën nañ ne ay dossiers yi tappale la yu nga xam ne rek ay manigance moom moo nekk ci biir tax nag kii di Ousmane Sonko mën nañ ne jamono yi ñu toll nii gëmatul sax li nga xam ne moom mooy justice ci ay waxam wante kat jamono yi ñu toll nii gannaaw kàddu yi nga xam ne rek yëkkati woon na ko moom mii di Ousmane Sonko foofalee ca Kër Massar ne woon kat yegg na terminus ci dossier bi nga xam ne rek dañ ko siy faral di ko si woolu saa su ne bile yoon nag le 16 ñu war leen a diglu ñoom ñaar kii di Adji Sarr ak Ousmane Sonko gannaaw nag ab diir ñu gis nekkat ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr génnoon na wante kat defaat na retour fa seeni dellu si waat nag gannaaw tekk gu nga xam ne rek nee na ko woon tekk ci digganteem ak kii nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed dontele nag mën nañ ne problème yi yëpp daal di dooree foofu dontele ñu baree jàppoon que ne sax kii nga xam ne moom mooy Sidi Ahmed da doon jàppal tànk ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr wante kat ay naxaate mën nañu moom moo sa juddoo gannaaw nag bi mu daal dee wane ne kat yor na ab clé USB bu nga xam ne rek ay vidéo yi kii di Ousmane Sonko moom moo ca nekk di vidéo yu doy waar ba taxoon sax mu jaaye woon clé boobee ci lu toll ci 10 millions wante kat ba ñuy wax ak yéen France daal di xëddeen Gabriel Kane moom it dikk ne karanduma daal di génn sax moom dem ba xajatul ci réew mi mu dem ba diwaanu États-Unis mu daal di fay toog ci jamono yi ñu toll nii nag mën nañ ne ñoom ñëpp dañoo mel ne koo xam ne dañoo bëgg a rocciku ci li nga xam ne moom mooy dossier bi ndax Olof Njaay nee na kuy fecc te mënul ñiy seetaan ñoom ñooy njëkk a sonn ñiy seetaan nag sonn guñ sonn tax na jamono yi ñu toll nii ñoom ñëpp bëgg a débranché wu ci li nga xam ne rek moom mooy dossier bi ba sax ñu gis kii di maître El Hadji Diouf mën nañ ne coowam ku seetlu te seetlu da nga xam ne wàññiku na lool ci dossier bi ndaxte kat au début mën nañ ne fu ñu tuddee kii di Ousmane Sonko rek moom mooy bokk ci ñi nga xam ne ñooy njëkk a tëb commencé di ko accuser di ko ji ñu nekk ci dossier bi wante kat bi la yoon mën nañ ne teg lañ daal di nemmeeku ci ki nga xam ne rek moom mooy maître El Hadji Diouf mi nga xam ne rek avocat la buy layal ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr moom maître El Hadji Diouf moomee sax gannaaw nag
génn gu nga xam ne rek génn na ko daal di expliquer ci lu jëm ci wàllu projet boobu nekkat moom du bàyyi te tamit fasul yéenee dellu gannaaw ndaxte Ousmane Sonko liñ koy tuumaal moom moo ko def wante moo ko def wala defu ko moom mii di Adji Sarr di ndey mbilli gi mën nañ ne jamono yi ñu toll ni moom ab deram yàqu na ba paase yàqu kon nag buñ demee ba jëmmi jamono ñu nekkat dañuy daal di yeññaliwaat ab projet bu nga xam ne rek ñëpp demoon nañ ba jàpp ne projet bii moom nekkatul lu nga xam ne rek luñ war a dóoreeti suñuy doom la ndaxte kat collecté nañ ko tëj nañ ko jël caabi ji damm ko sànni géej ñu dem ba jëmmi jamono ñu gis ganekat daal di nañ leen di convoqué waat ci le 16 mai bi nga xam ne moom la ñu dëgmal ana lan lañ fa war a waxtaane ci le 16 mai boobu ndaxte kat dossier bi bu ñu xoolee li ci war a leer lépp leer na amatul lenn lu nga xam ne rek lu ci lëndëm la donte le nag jamono yi ñu génn gisoon nañ ki nga xam ne rek moom mooy Sidi Ahmed daal di génn def li nga xam ne moom mooy révélation MC Niass moom it ba mu mujjee génn def na ay révélation ci ay appel yoo xam ne rek daal dina koy génnee xamle que ne kat kii nga xam ne moom mooy Adji Sarr jot naa déggante ak moom ay yooni yoon ak ñi nga xam ne rek ñoom la lëkkalool ci li nga xam ne rek moom mooy tappale yi mën nañ ne nag kale boobee nga xam ne rek ak appel yi nga xam ne kii di MC Niass daal dina koy jébbal procureur mën nañ ne buñ ci sukkandikoo rek dinañ daal di mën a xam ba xam est-ce que mbir mi kat dëgg la wala du dëgg nekkat jamono yi ñu toll nii moom ñëpp xam nañ kenekat maanaam lay wi dafa dem ba leer nañ kenekat Adji Sarr ci ay tappale la nekk tappale yu nga xam ne nag yu mag a mag la ba tax ñu baree bari sax ñi nga xam ne dañ ko doon jéem a jàppal li nga xam ne moom mooy tànk dañoo commencé nag di rocceeku ci li nga xam ne rek moom mooy xare boobee nga xam ne nag dox ci diggante ñaar ñii nga xam ne rek mën nañ ne niñ ko waxee sànq ci commencement bi ñi gën a siiw ci diwaanu politique bi wala sax fii ci réew mi di Sénégal ci lañ bokk ci seen jaabante gi nga xam ne rek ñi ngi koy jaabante di faral di wuyu ji ci kanamu yoon pour nag ñu daal di leen di àtte wante li ñu nemmeeku du lenn lu dul saa su ne bis buñ demee rek dañuy gis ne France day daal di xëddeen maanaam duñ gis lenn lu nga xam ne rek dina mën a daal di faj maru sénégalais yi nga xam ne rek dañuy toog di xaar ay résultats yu nga xam ne rek yu vrai lay doon résultats yooyu nga xam ne nag moom la ñu faral di génnee saa su ne nekkat kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko daal dina yegg ci kaw Adji Sarr ñu bëree bëri jot a xamle que ne kat mbir moom nekkatul sax lu nga xam ne tey débat la war a doon nekkat ak fi réew mi toll métti ba passé métti suñ débat waroon naa nekk leneen lu dul diw daa tëdde diw dëgg la wala du dëgg di si topp lu mat ñaari at ba jàpp ñetti at ay doomi aadama ñàkk ci seen bakkan mbir mi ni mel koo xam ne nag da ngay yëngatu te tamit koo xam ne tey da ngay gëstu ci wàllu politique bu fekkente ne da nga koo yemal ci politicien rek mën nañ ne doo bàyyi dossier boobee ndaxte kat la nga cay am mën nañ ne day bari lool ci lu dool ci wàllu tur wu nga xam ne rek day siiw ku ci mel ne Adji Sarr mën nañ ne loolee moom moo tax askanu sunu gaal ñëpp rek daal di koy jot a xam loolee nekkoon li gën a fees li nga xam ne rek indiloon nañ leen ko di leen di jaajëfal di leen di wax ngeen di wéy di abonné ba beneen